man dañu liggéey sama yaay sànni ko kortu mu gaañu en 2 mois ñu jëlaat même kortu bi sànni ko sama grande sœur mu décédé sama taawu yaay te ñi ko def ay doomu baayam lañu ñoo xam ne moom sama yaay ñoo bokk benn baay dañ ko teg bët sama yaay daf doon tabaxaat këram defaraat nii rek pour tojaat ko defaraat ko mais ñoom mënuñu supporter loolu bay jàkkaarloog moom carrément di ko wax naan ko yow yaa tabax fii yëpp yaa moom lii lépp yow rek yow yaa war a am di ko wax jaxaran te amuñu ci changé ñuy tabax kër gi ñu fay def ay liggéey sama yaay dafa nekk genre nit ñoo xamante ni moom joteewut ak kenn dara du def kenn dara lu bon ñu teg ko bët lu nekk ay doomi baayam ba un bon jour ñu sànni commencé kër gi avant kër gi di pare ñu sànni ko korte mu feebar ñu hospitalisé ko en 2 mois sama yaay gaañu bi sama yaay gaañu ñu koy rob ki ko def loolu tiim ko bàmmeelam ñu koy suul mu tiim biir bàmmeelam dem ci dëj bi ñu di ko suul ay nit di ko gis muy reetaan di màtt di muñ nit ñi ñëw di ko wax xam nga ci biir dëj bi diw de ñu ngi ko gis bi ñuy suul sa yaay muy reetaan ak yooyu ñu am naqar boobu yëpp denc ko waaw en 2 mois sama sœur bi war a eggalewaat kër gi nga xamante ni sama yaay moo ko commencé woon pour di ko defal sama grande sœur moo nekk suñu soutien de famille fonction publique lay liggéey damay bañ a joxe trop de détails xam nga voilà commencé di eggalewaat kër bi di defar ñu sànniwaat ko même korte bi mu gaañu en 1 semaine kan ngeen yéen a def retour à l'envoyeur yéen non sama sœur sama taawu yaay sama yaay bu mu gaañoo waaw kër bi sama mag bi jigéen di ko eggale sama taawu yaay moom lañ sànniwaat korte bi ñu sànni woon sama yaay moom tamit mu gaañu subhanallah nga xam ne moom sama yaay 2 mois lañ rawante yaay 2 mois te ñi de même famille bi ñi ko def sama doom baay ñoo ko def ñoom daal kër gi la ñuy bañ mu egg ci gàttal kër gi la ñuy bañ mu egg ba pare bëgguñu sama famille yaay dem ci kanam dañu bëgg a faagaagal ñun ñëpp benn par benn rey leen ba ngeen jeex ba ñu jeex barke alxuraan ñuy dund métit boobu ñooñu dañu yàgg sonn depuis sama temps maam la histoire bi la woon ñu bañ ñu diñu mystique ba léegi te ñoo xam ne ñoo sama yaay ñoo bokk benn baay pour wax la ne maraboutage fépp la nit ñi ci boppam bés dañu soxor dañu bon bàyyiwuñu kenn waa déedéet sama xarit wax ji kay mooy yéen moom est-ce que tee ngeen a jug seen bopp gaaw balaa ñu leen di jeexal jóg nañ ci suñu bopp kay ñi ngi jug ci suñu bopp parce que bi ñu xamee loolu ñun tamit ci lañ commencé di waaw sa yaay dem sa sœur dem yoo xam ne dañ la koy def mais xam nga boo toogee buñ la xasee jékku rek bala nga koo dindi day metti loolu la fu nekk di nga fa dem loolu la dëgg la parce que yow bi nga dangay toog bàyyiwoo nit ki xel fekk ne nit ki mi ngi lay bàyyi xel yow di la dëgg la dina la def loo xamante ni xam-xam bu ñuul bon la ñuy utiliser dëgg la magie noire dëgg la sama yaay këram gi ba léegi xamul nu mel dëgg la ba nii may wax xamul nu mel sama sœur bi ko eggale commencé karo rek la def rek commencé peinture sax def fugu ko ñu def ko la même chose barke alxuraan li may wax na bëtuwuma ci nañ ma dégg nañ la dégg kay ñu xam ne jug nga ci sa bopp ñi ñuy dumat waaw dañoo tooñ barke alxuraan dañ ñoo tooñ parce que kenn amul ku dul sa yaay kenn amul ku yaay mooy wéeruwaay ñu jël sa yaay nga xamante ni ñun presque duñu ay mag noonu ay xal lañ nga jël nit yóbbu ko bàyyee ko ay njabootam billaay yow billaay ñu des suñu benn sœur bi nga xam ne mooy suñu yaakaar moom mooy suñu soutien de famille moom moo ñuy jàppale nga jël ko ni ko pa nga def ko lu bon mu dee nga bàyyi fa jox mais yàlla nag bind na kuy dee mais bindul ko du tor bind na kuy dee mais bind na ko du toro dëgg la da ngeen gëm yàlla yàgg ñun ñëpp ci kanamu yàlla la ñuy dëgg la de ma ne ko dëgg la de